sama yaram daw na. sama yaram daw na ndeysaan. jaa ngi noonu Ada Fass Junior
garaaw noonu ànd ak mbëri yëmbali waaw teewaat suñu doom la ñu indi woon Zam Malika ak Zou Kapo quoi waaw. tey noonu la fas yéenee bëre seen combat ñaari combat yi ngeen am. ñaan suñu borom mel ndam ñaar combat yëpp quoi incha allah rabbi quoi waaw. tey jii seen adversaire yi ngeen am pare nañ de. waaw ñoo ngi gën a pare fuuf sax billahi wala ñoo ngi gën a liggéey fuuf ñoo ngi gën a nekk xale tamit. nee na boo leen bëree mu daan leen boo leen xeexee mu duma leen. non loolu ay waxu mbër rek waxu mbër moo gaañ si waaye jërë dóor si doom quoi mooy loolu. macha allah gis nañ ne état forme bi nga yor macha allah promoteur fu ñu toll ñu ngi dox sa combat wala. xam nga mbër ñooy daw avancé quoi ku mel ni Boy Faye xam nga ay laaj Pythagore booy ay tapé noonu quoi. Boy Faye ban Boy Faye. Boy Faye bu yëmbal non Boy Faye bu yëmbal asena. mu nga bëgg a bëreel. waaw bu ak laaj Pythagore booy ku si ñëw maa ngi ay combat noonu quoi waaw parce que combat bi waa si ak booy kii booy Colobane combat la quoi. non mbëree daw rek billahi wala mbëree daw rek mbëri ñoo gaañ moom ñamu lu métti quoi waaw. waaw noonu la demee nag instant bi laa jógee quoi instant xam nga rek mooy loolu yow moom sama supporter gën a pare foofu Siteu bu 205 sili bu ñaay la ku nekk xañ na si waaw noonu la Siteu bu 205 sili bu ñaay la ku nekk xañ na si noonu la demee ñoo ngi dox sama laabu maag booy
Yanda waaw maa Yanda Bawol waaw ñu dox si lamb maa Yanda waaw ñoo lay fay aja gala day daw rek